asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen di leen ziara ci ajuma ji di leen wax aljumaa mubaarak mbokk yi kon ñu ngi koy ànd ak yéen saa yu nekk rek ci bu ajuma jotee incha allah di ànd ak yéen ci tegtal yi ñu jàpp ne dina leen amal njariñ mbokk yi yaakaar naa jamono jële jotoon nañu def waxtaan ci musallas ci maanaa niñ ko génnee ci kaw yaa sad ak xaami maasin xaaf maanaa ci fukki araf yooyee ba jotal leen ci jox juróomi laaya yi nga xam ne moo tënku ci kaw yaa sad ak ci xaami maasin xaaf ci ay tegtal yoo xam ne yu mën a ñaan la mbokk yi xam ngeen nag musallas ñu ngi ko tënk ci juróom-ñeenti araf yi muy baduhu ajhazatun wala boog nga ne batalun zahajun waaxun muy ci diggante pair ak impair ci diggante ñaar zawj ak fard bu dee zawj mooy baduhu bu dee fard yi mooy ajhazatun wala nga ni 1 2 3 4 5 6 7 8 ba 9 waaye nag siru bi dëgg-dëgg ci juróomi kër la yi ci des ay tap la maanaam comme naar yi maa yi hawa yi ak turaab yi mbokk yi xam ngeen ne musallas dafa bari ay yoon bari ay doxalin bari ay génnin bari ay tur waaye yooyu yëpp nag wér na te it nag xam-xam la boo xam ne kenn mënu koo jeexal bari it ay làq nañuy tuddee ay code waaye dana la ci may benn boo xam ne yaa ngi koy jële ci baytul qutb mooy kërug juróomeel gi te nekk ci digg bi wala neexee nga ni mooy 5 wala mooy xaa gi li tax nag ñu tudde ko baytul qutb xaa allahu googu la mooy huwa mooy junjaat tur woowu di fukk ak benn huwa nga xam ne loolu tur wu bare sakra la tey mooy junju dëgg-dëgg borom bi subhaanahu wa taala am na tolluwaay yoo xam ne ay yoon la waaye waxtu nit ki demee ba egg huwa lay daal di jund muy ismul ishaara danañ ci masa def waxtaan incha allah yoon wi ma lay jox nag ci xutb bi muy xaagi xam nga dafa am ñetti bast dafa am bastul adadi ak bastul raqmi ak bastul xuruf yooyu yëpp ay sakra la yoo xam ne yu nit di jaarale ngir ñaan ajoom bu mu mën a doon bii ma la ci jox tey li ñuy tuddee bastul xuruf la bast mooy extension mooy ak yaatal ci wolof maanaam lu tënk woon nga yaatal ko mooy bast loolu nag loo gis rek mu am tur am na bast boobu it ay sakra yu bari la yu ne ci biiram xam nga boo jëlee xaagi muy 5 mooy junj huwa boo ko xoolee boo ko defee bastul xuruf maanaam da ngay bind comme xamsatun boo ko defee bastul raqmi muy xamsatun nga adat xaagi adat mim gi adat sii gi adat taa gi dalay jox 945 boobu turam mooy mujj xara biidu mooy turam bu ko defee nag moom it sekkara la boo xam ne
moom rek lu bare bari mën nga ko ci liggéey muy mujj xarab biir am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba dugg xalwa waaye danaa la ci jox ñaar yoo xam ne boo la ci neex nga liggéeyee ko su ko defee boo jëlee baduuhu ajhazatun alhamdulillahi fattaahu razaqu baduuhu ajhazatun alhamdulillahi fattaahu razaqu dalay jox 945 kooku bu fekkee alal nga ci bëgg 945 yi noonu nga koy liggéeyee ndax boo defee baduuhu ajhazatun alhamdulillahi fattaahu razaqu 945 la lay jox bu ko defee waxtu wooy liggéey rek nga def 945 loolu boo noppee nga teg ci tur wi muy mujj xarab biidu moom it 945 mooy yoonu alal wi nag maanaam bu fekkee danga cee bëgg ak ubbi ko bu fekkee danga cee bëgg ak yëkkati ko dangay liggéey laa ilaha illa allahul kabirul mutaali moo xam palaas la moo xam yokkute la moo xam yaa koy liggéeyal nit wala yaa koy liggéeyal sa bopp moom it boo ko xoolee dalay jox 945 laa ilaha illa allahul kabirul mutaali moo paree nga liggéey mujj xarab biidu moom it 945 lii ma la jox nii boo ci taxool juróom-ñeent fan wala 45 jours gën jaa yàgg danga ci am lu la leer incha allah kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ngir may leen ko ci yoonu masalas ci yoonu xutbu ci yoonu bast comme ni mu la ko waxale muy bastu raqmu nga xam ñetti bast yoo moo am ak bastul adadi ak bastul xuruf yoon wi mën a ci jox nag bastul raqmi la muy raqmu 5 jàpp mujj xarab biiru nga xam ne yi ci des yëpp ci bunti mu sàlle si bu la ci neex mën nga ko bast ca yoon woon la nga ko bëggee kon mbokk yi yoon wi nag moo yoon wa am solo la bul fàtte ne mu sàllas nag luñ war a tërbiya la ci ki nga xam ne bëgg na ko jariñoo dëgg du ñàkk incha allah danañ dikk ci benn aw yoon ci ni ñuy tërbiyoo mu sàllas ndax aw tur boo bëggee mu gaaw la wuyu dëgg faaw day laaj nga tërbiyu ko ak tur moo mën a jël di ko jàpp ba ko liggéey moo xam latif la moo xam yeneen tur la kon mbokk yi maa ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum